sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu mu tudd Fatiha saaru rëy la wu diis gann tabari tiyaaba tabari ay mbir nag ma bari mbir danaa ci ñëw. moo tax du ay way wa maa allamnaahu shi'ra moom du waykat wa maa huwa bi qawli shaa'ir moom du waykat te liñ ko jox duy way. bu doon way tey da ngay mën a yàggaayu wala ngay mën di bàgg dem ak a ñëw mais alxuraan dégg rek ànd ak dal rek ak wax ji li muy rëy àndut ak maanaam di dem ak a ñëw déedéet ndax wax ji diisaay bi moo mayewut loolu. ki koy jàng de ànd ak dal leneen lu dul alxuraan nag del seetlu ku koy jàng faaw mu dem fee delkaat fee mbaa mu jël ay loxoom sax tef ci nopp yi. waaye alxuraan déedéet jeneen wax la ju bokkut ak waxi doomi aadama nuróowut ak daray waxi doomi aadama du way ba nga naan baxaru rajas la mustafilun failun mustafilun ñetti yoon muy rajas du baxaru tawil fuulun mafailun déedéet du baxaru hazaj samay wajur dañoo wax ne na ngay waxtaane sëñ ma fari ku koy waxtaane dootoo am lu dul aw yiwu doy te bari du hasaj de du mutaqaarib su fekkoon dañoo jël samay dàll man tegaat fa yeneen dàll kon man ma dem déedéet du kaamil de mutafaa'ilun arij bi mun arijil hidaabil wurradi bayna al-lisaabi wa bayna dhaatil armadi du baxaru boobu de mboolem baxar yi fukki baxar yi juróom yëpp du ci benn. moo tax Walid ibn Mughira bañ ko yónnee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ànd ak tàngooram daa wax ba yeggal yonent yàlla Muhammad ne ko afaragta yaa Abul Walid noppi nga mu ne ko waaw mu ne ko diglu ma jàngala li ma yàlla jox. Haamiim tanzilum min arrahmani irrahim di jàng ba agsi fa in aradu fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa thamud mu jël loxoom teg ci gim ñu yonent Yàlla Muhammad ne ko naashat ko war rahim yërëmal njaboot ji bi mu ñëwee ndeysaan sedd guy daan ne xam na li ma dégg neex na de inna lahu la xalaawa li ma dégg lu rafet la wa inna alayhi la talaawa li ma dégg day kawe ba faw te dara mënu ko féete kaw wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi te dara mën a taxaw ci kanam wa innahu la yuhatimu ma taxta arab piir bu dégg alxuraan du werante mu ku ci ne li yàlla ko wax. moo tax ñoom dañ daan tere ku koy diglu ba noppi di làqatu di ko diglu bu guddee ñu ñëw ndànk di diglu bu ñu ñibbi fa dajawaat ci yoon wa naan nun waa dëkk bi de lii nuy def xam nga ne wax dëgg yàlla jaaruwut waaye alxuraan dalaa mayut loolu maanaam mënoo koo muñ su borom yàlla subhanahu wa taala nee na fala aqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kaahin qalilan ma tadhakkarun haalum doon tanzilu min rabbil alamin fala aqsimu bi mawaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim innahu la qur'anun karim fi kitabi maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin fala aqsimu bil khunnas aljawari al kunnas wal layli idha as'as wa subh idha tanafas innahu la qawlu rasulin karim alquran du waxi nit waxi ki bin nit la loolu moo tax diisaay bi màggaay bi rëyaay bi ak taar bi lépp day ñëwaale day ñëwandoo mooy téere boo xam ne boo koy jàng ñu ngi lay bindal tiyaaba boo ne alam nashrah am nga juróom-ñaar fukk alam nashrah la wax am nga juróom-ñaar fukk ah 10 la 10 20 la am 10 muy 30 nun na muy 40 h muy 50 ra di 60 muy 70 li sakkan na di man de ko mo mën a jàng loolu bokk te alxuraan da nga xam looy wax
yowmal qiyaam buñ tegee balance yi lu ñuy peese ay xasanaat ak lan sayiaat ku la ëpp ay xasanaat moo la ëpp gën a diis la balance yonent yàlla Muhammad nee na wenn xaraf ci alxuraan dañ ci bind fukki asharatu xasanaat lañ ci bind loolu moo tax dinañ jàng alxuraan yàlla joxu ci kenn ngànt ku tëdd ne laaj ci tawat mu ne alima an sayakunu minkum marda ku xëy di tukki mu ne wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah ku dem di jihaad mu ne wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah xanaa ngànt war naa mu ne déedéet faqra'u ki tawat dañ naan mbaa mos na tey ñu ne mos na ñaari kudd ñu ne baax na mu gën bañ a mos ñuy xëy ba yàgg ñu ne tey de genn kudd la mos ñu ne loolu de doy na waar waaye bu ñu ne mosatut li muy tekki mooy léegi mu dem baqiya armée la léegi ñu xaar ko armée la te loolu ci yaram la jëm fa kayfa lu jëm ci ruux doomu aadama moo soxla alxuraan ruuxu nit moo soxla alxuraan gis nga ruux xamul lu muy nirool ab piis bu ñu def ci appareil sa yaram bi dañ cee def benn piis bu tudd ruux bu ñu demee bor koo génne di ko génne muy dem bokk na la koy diisal mooy ay bakkaar ak yenu addina bokk na ci la koy yoweefal nga xam ne génn gi day yomb wan naashitaati nashta mooy ay jaamu yàlla yu bëri ak tudd yàlla yu bëri moo tax ruux doomu aadama buy génn am na ñoo xam ne seen ruux day woyof buy génn te buy dem fu mu jëm illiyin la jëm am ñoo xam ne seen ruux day diis gann fu mu jëm sijjin la jëm booy dindee yaa ngi am sijju ngay am bokk na ci liy tax ruux woyof mooy mbari alxuraan loo koy jàng alxuraanul karim kon boo koy jàng yaa ngi am tiyaaba dañ ko tuxal mbooloo ba mu agsi cun mi ngi tàmbalee fatiha jeexee mel na jëntu wanaas ñu bari nañ alxuraan ci tàmbalee baqara jàmm alxuraan tàmbalee baqara de fatiha la tàmbalee saar woowu ngeen di gis noonu mu nekk ci njëlbeenu alxuraan saar wu rëy la bu màgg la yàlla xam na ko saar woowu noonu mu tudd fatiha saar wu rëy la wu diis gann te bari tiyaaba te bari ay mbir nag bari mbir danaa ci ñëw bokk na ci ay jagle moom alxuraan mooy dañ ko sàmm goo xam ne doy na waar aw xaraf du ci manki kenn mënu cee dolli aw xaraf kenn mënu cee wàññi aw xaraf wa innahu la kitaabun aziz boo ko dee jàng loo doon mag boo ci bàyyi aw xaraf ak gone la koy wax te alxuraan day bi muy ñëw àddina fekku fi ay kayit yi ñu ko mën a bindee déedéet ci lañ ko doon bind xanaa ci ay der ak lan xanaa ay xeer yu tàpp ndaara lam yujma il qur'anu fi mujalladi ala saxiixi fi xayaati ahmadi bal kaana yuktabu ala al aktaafi wa qita'u al udumi wal lixaafi